ñu jàll jox Serigne Mansour Seye mu wax nañu ci finance ndax ku nekk it xam nga ne boo tegee sa xaalis joxe ko war ngaa mën di xam fa muy dugg ak lañ cay def dëgg-dëgg te liggéey bu ñu yor ñoom dafa nekk lu ma ko waxee woon sànq lu méttee métti loo xam ñëpp dañ ko jàppee lu métti lu yomb lool te it mu nekk lu métti waaye lépp rek ñuy ñaan ngeen desee si ak tawfeex Serigne bi loolu bu ko defee si Mansour dañ lay bàyyi nga ñëw leer lan ñu lan ngeen finance si màggal gi bismillah jëw de a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax di nuyu suñu sëriñ di ko siyaare ci bis bu tedd bi ñu dëgmal di ko ci ñaanal suñu borom gën koo kàttanal te may ko fan bu gudd lool waa ànd ku wér ak njabootu Baye Serigne Diaw gi yëpp di santaat yàlla bu baax a baax ci bim ñu mayee ñu fekkwaat bis bi te ñuy ñaan ñu yàgg koo fekk lool te lépp luñ ciy defit ñu tase ceeg ngërëmal sëriñ bi lépp luñ ci defit di ñaan sëriñ bi nangul ñu ko kon suñ Cheikh ci li ñuy laaj rek mu jëm ci wàllu finance bi nga xam ne mbooloo fédération bi lëkkale daayira yi ci Touba yëpp dénk nañ ñu ko te comme ni ko secrétariat waxe bi mu fi jaaree rek bi màggal gi desee ay weer mën naa ne boobu ba léegi ñu ngi dajee ci kër gi di ci def ay réunion ak ci suñ groupe yi nga xam ne xëy na créé woon nañ ko ngir lépp jàppandi ci ñu wàllum xaalis wax dëgg yàlla dafa xaw a doy waar lool te loolu lépp it ñu ci diisoo di ci waxtaan bu baax te loolu lépp it wax dëgg yàlla ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax a baax di ci santaat sëriñ bi ñu xam ne lépp rek ak ci njàppandalam aku teg loxo gi ñu teg loxo moo tax wax dëgg yàlla boobu ba léegi amuñu ci lenn loo xam ne xëy na lu ñu ciy naqare la wala lu ñu ciy sonal wax dëgg yàlla bu ko defee ñu xam ne comme ni ko secrétariat waxee rek cotisation yi nga xam ne doon nañ ko laaj ci mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju Touba ak fédération internationale bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem ahlu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp li nga xam ne jot nañ ko fee dajale depuis boobu ba léegi toll ci 1,190,300 mu nga xam ne moo fi teewagoon xëy na nag am na yeneen daayira yoo xam ne faaw dañu xaar ba suuru màggal ga ñu doog di ko indi 2,190,300 li nga xam ne moo fi jot a teew depuis bërki démb ak démb ba ak tey xëy na dana ëpp lool ndax bilan bi ñu joxe woon ëpp na loolu waaye nag ñuy taaxeerlu yeneen daayira yi ñu xam ne fii ba bis bi rek incha allah lépp lu fi ñëw dana jaar ci loxoy secrétaire yi ñu enregistré ko mu doog a agsi ci ñun ñu enregistré waat ko teewutit finance li nga xam ne moo aju ci wàllu màggal gi moo xam lépp loo xam ne nit gis na ko fi mu nekk ci màggal gi rek moo xam xéewal yeeg baas yeeg ak luñ fi mën a gis rek loo xam ne maanaam màggal gee ko tax a jóg ci finance lay génn te it ci xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy laaj mbooloo mi ci daayira yi ci lay génn nga xam ne boobu ba léegi liñ ci jot a financé ba fi mu toll nii ci financement yi nga xam ne mën nañ koo totalé wax ko mi ngi toll ci 1,651,850 li nga xam ne moom lañ fi jot a financé depuis démb ba léegi te xëy na am na yeneen financement yoo xam ne sax totalé guñ ko waaye incha allah rabbi buñ màggalee ba ci suba ga bala ñoo jóge fii ci kër gi danañ totalé mboolem financement yi nga xam ne financé nañ ko ci màggal gi yépp def ko ci benn papier bind ko totalé it xaalis bi nga xam ne wax dëgg yàlla jaar na ci secrétariat jaar ci ñun it lenn lu ne am nañu ko ñi yor secrétariat bind nañ ko li jaar ci ñun it bind nañ ko danañ ko lijjante buñ màggalee ba ci suba ga bu dëppoog li nga xam ne moom la ñu secrétariat jox nga xam ne ñoom liñ bind buñ paree it dañ koy calcul nam toll ñu ne ah ki jiite finance kat joxoon nañ ko temps léegi kooku it day ñëw daa di def daa di contrôler moom it ñu contrôler li ñu ko joxoon fan ak fan la ko dugal bu fekkee ne du financé na ba mu jeex mu secrétariat xool li mu ko joxoon mu xam ne tolloo na ak li mu financé kooku jaanam day daal di wàcc bu fekkee ne xëy na li ko secrétariat joxoon financé na ko te xëy na contrôlé wu na mu ko financé ba ñu xool xaalis bi manqué te liñ ko joxoon jeex te xaalis bi te li ñu financé matut it mu xam ne ci poosam lay génnee di financé ndax loolu moo ko nangu woon di ko liggéey kon loolu it wax ñu koy bàyyiloo xel mbooloo mi bu baax a baax bu ko defee buñ màggalee ba pare bu ñu financé ñu xool xam li desit ñu xam ne lii moo des ñu dugal ko ci kees gi jëmale waat déwén wala yeneen liggéey yu fi am ñu jël ko financé waat ko ci
kon daal suñu Cheikh liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénk noonu lañ ko fas yéene doxal ñu xam ne démb ak tey ak liñ fiy jote financé waat suba yëpp danañ ko bind danañ xam ni mu toll li ñu joxit ci xaalis danañ ko bind xam nu mu toll buñ màggalee ba ci suba daal bala ñu fee jóge insha allahu rabbi danañ defaat lépp ci fooy bam leer nañ ñu photocopier ko jébbal ko mbooleem fukki dayra ak ñaar yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba dayra bu ne dana jot financement màggal Muxaram gi te loolu it ci danañ ko defar insha allah séddale ko bu ko de ba beneen bi ci toppit comme fédération internationale bi danañ ko defal bilan bi nga xam ne moom lañ màggale li fi jote teew ak lañ ci financé yëpp moom it jébbal ko kon loolu daal mooy liggéey bi nga xam ne xëy na yar nañ ko ci màggal gi di ko ci jéem a doxale ñuy ñaan sëriñ bi kàttanal ñu teg ñu ci loxo ba lépp li mbooloo mi séntu ci ñun ba jox ñu ko rek ñu defe ko comme nu kawe seen jortu ci barkeb sëriñ bi. liggéey bi nga xam moom lañ dëgmal mi màggal Muharram nu ko jëriñ doon waxee si déer yi la jàll yaakaar ñëwoon teew déer yëpp nañ xam njariñ ñaa ci nekk kon ki ci dugal addiyaam li nga xam ne mooy taal bis bi yëpp nga fexe ba si addiyee jëm ci loolu képp koo def doo ko rëccu waaye yaay foofu mën sa weesu bis bu mel nii am daraja ju toll nii ngay xoole ba dugalal sow ñaar dërëm noonu koy bàyyi xel ba te xam ne li ñu fi xewloo fii yëpp ak base bi yëpp rek li ñu fi am lépp si ñun noo koy teg kon nañu fexe bay jàppale jëriñ yi nga xam ne ñooy laaj teg yi si déedéet jëriñ de ñuy fexe bay mottali teg yi ndax mooy tax liggéey bi ma taaru ndax ku ñëw fekk am liggéey boo xam ne taaruwut di nga wax te bu amaan sax yow may wax sa dërëm demu ca kon nañu koy bàyyi xel baax a baax kon bu ko defee mel ne li fi ma doon wax lépp wax nga ko te it waxtu gën na noo xot bu ko defee ñu lay sant baax dee ñaanal lépp ngeen tase ak tawfeex sëriñ bi kon bu ko defee mu ngi jàll jox suñuy jëriñ sëriñ Mbacke Seye président fédération moom tey mu ñëw leer wax ñu ay kàddu ku nekk xam nga ne fédération bi noo ngi doxin lu am solo ci kër Bassine Diop Mansour te lu bëree bëri ñoo ko ciy soppi lu bëgg a xam si Mbacke nga leeral yan doxin ngeen nekk ak fi mu doon ni ban position ngeen jël ci màggalu Muharram gi ak lan ngeen si bëgg a soppi ak nan ngeen ko bëgg a doxalee si Mbacke bu ko defee nga leeral ñu ko bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ka tuub di jégalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati daanaka ñi fi jot a jël kàddu yi matale na am na solo lool te jaar yoon waaye ñuy ñaanal bu baax suñu kilifa yu tedd yi sëriñ Cheikh Diaw Mansour suñ borom wéral ko lool te gën ko fay yàggal te gën a dolli ak wér ci moom ba yéen yi nga xam si yéene na ko liggéeyal Cheikh Moustapha si attub Cheikh Mouhamadul Moustapha bii suñ borom defal ko ci tawféex yu kawe lool mu mottali naal yi nga xam si waajuram wu tedd wa naaloon na ko ba àggale naali boppam bal naalaat yeneen naal ci barkeb Cheikhul Khadim waaye di ko ñaanal bu baax suñu jëwriñ ju tedd jooju moom tamit xam ne mooy président d'honneur fédération bi di si Cheikh Anta ku nekk xam na ne jàmbaar ji mu doon ci liggéey bi ñu koy ñaanal bu baax suñ borom wéral ko kàttanal ko defal ko tawféex ba moom tamit yéene ju kawe ji nga xam si yéene na ko liggéeyal Baye Serigne Diaw Mansour si ëttub Cheikh Mansour Diaw bi suñ borom defal ko ci tawféex yu kawe lool ci barkeb Cheikh Khadim waaye di ko ñaanal njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp ñu ngi leen koy ñaanal di ko ñaanal bu baax njabootu Baye Serigne Diaw gépp di sant bu baax a baax jëwriñ yi nga xam si ñoo fa jël kàddu dala ko ci Serigne Moustapha Mboup mi nga xam si moom moo doon wax ci kàddu gu waa Kitir ba ci Serigne Mansour Seye mi nga xam si moo daanal ay kàddoom léegi comme ni nga ko laajee rek mu nekk liggéey boo xam si liggéey bu metti la bu gudd aw yoon bu boo xam si bu naqaree lijjanti ci genn fànn waaye gu neexal lijjanti ci genn fànn ndax jëwriñ yi nga xam si ñoom lañ seqal liggéey bi daanaka mën naa wax sax dañ ñu cee jiital waaye dañ ñu cee jiitu ndax lépp loo xam si lu mat a def la ñi ngi koy def ba mat sëkk xeeruñu ci kenn lépp lu mat a wax la ñu ngi koy wax xeeruñu ci kenn loolu nag tax na liggéey bi jàppandi lool fo ba tax na fépp foo xam si fa lañ bëgg a àggale liggéey bi suñu borom ñu koy ñaan mu defal ñu tawféex mu weesu foofu waaye comme ni nga ko waxee mu nekk loo xam si luñ yàgg di dox la nekk loo xam si yàgg nañ ci séq ay jéego lool comme ni nga ko jëwén ji daan le sànq suñ Mansour waxee ci biir ay kàddoom ndax ku nekk xam ne ne ba màggal gi desee ay weer lañ tàmbali woon liggéey bi di dajee di def ay réunion di xool liggéey bi nan lañ koy nosee ba mu gën a mucc ayib commission yi nan lañ koy tëralee kenn ku nekk ci fànn ga nga war a liggéeyee nan la ñuy def
ba nga mën caa liggéey bu mucc ayib. wax ji nag mën naa mel nu ne waaye ku nekk xam ne wax ji nu mu mën di melit ñi ko bokk séq ñëpp xamante nañ ci suñ biir xam nañ li ñu bëgg xam nañ fi ñu bëgg a jëmale liggéey bi loolu moo waral rek xëy na jenn wax ji ñuy wax ak doxalin bi ñuy doxalin waaye ñi nga xam si ñoom la bokk séqal liggéey bi xam nañ loolu bu baax te it miin nañ ko bu baax a baax ndax liggéey bi ñoom kenn ci ñoom wala kenn ci ñun doonatul gan ci liggéey bi daanaka mën naa wax ne kenn ku nekk jëwriñ nga ci liggéey bi wax dëgg yàlla ci sama kàddu di leen sant nag bu baax a baax ci jàpp gi ak jàppande gi ak doxalin wu mucc ayib bi góor jigéen mag ndaw ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom defal ñu tawféex bu baax ba yéene ñi nga xam si yéene nañ koo liggéey sëriñ bi ak it fi nga xam si bëgg nañ faa yóbbu liggéey bi suñu borom dimbali ñu ba ñun ñëpp ñu àndandoo yóbbu ko fu kawee suñu jot ci barkeb Seexul Xadim loolu laa ñu ngi koy ñaan bu baax tey sëriñ bi fekke njabootu sëriñ bi ñëpp fekke ci barkeb Seexul Xadim di sant bu baax comme ni ko suñu Mbàkke waxee ci ndax mbooloo day baax loolu bu nekkee di seq benn mbir ñu see jàppalante comme ni nga ko waxee ci ay kàddoom ci social bi loolu lu am solo la te ku nekk xam ne gën nañoo bëgg sax ndax ñu ngi ciy dox ay jéego surtout moom mi am si moom moo ko yore nekk ci loxoom ñu ngi koy ci sant bu baax a baax ndax mi ngi ci liggéey bu kawe bu am solo waaye ñu ngi koy sant waaye di gën a ñaaxaat ñi nga xam si ñoo topp ci ginnaaw wala ñi muy laaj ku nekk xam ne li muy laaj moom kenn jiituwu ko ca te it kenn mënu ko ca waaye mi ngi ciy def liggéey bu kawe boo xam si kenn ku nekk si ñun ni mu ciy doxee nga ci war a doxee ni mu ci mel noonu nga ci war a mel loolu xam naa ne ñëpp sax noonu lañ mel waaye dañ koy wax comme suñ Modou ñu jàpp si ñu gën a jàpp liggéey bi mu gën a jug kenn bañ a nekk di def dara mbir nag day fekk ne boo ci nekkee xëy na amaana ñi ko bokk séq mën nañoo xam li xew ca mbir ma waaye ñi nga xam si mën naa am xëy na sax ca mbir ma la waaye nañ ko war a toppee dëgg-dëgg comme ni ko suñu soie mi waxee ci biir ay kàddoom xam nga suñu sang jo moo ko wax ci ay kàddoom ñi nga xam si ñu séq mbir ma te nañ ci war a doxee dëgg-dëgg doxin wa des na maanaam ñu si am yeneen i gis-gis yu bokkut ak li mbooloo mi tëral waaye lu mel nii ku koy taxawal ku nekk xam nga ne dañ nga dara ndax ñi ngi def ay jotaay ñii ngi dagg seen i yitte di ñëw kenn ku nekk yaa ngi daj dara ban taxawal lu mel nii kon képp koo xam si gis nga li mbooloo mi def lenn rek lañ war a def mooy njukkal leen sant leen gërëm leen gën leen a ñaax la ñu nekk ci kanam loolu daal laay yalwaan ñëpp ci sama kàddu waaye di ko wax ci turu bureau bépp ñii daal kenn waru leen wax dara lu dul sant leen gërëm leen ñaax leen ñaanal leen suñu borom dimbale leen ba liggéey fi ñu ko bëgg a yóbbu ñu àggale ko fa ndax yàlla xam ne ne ku nekk ci seen biir ku ne war nga mën a xam ne am nañ yéene lool ndax liggéey bi fii mu toll ndax chaque année bu jot toujours dañuy bëgg di def lu ñu defutoon bis bu set dañuy bëgg di def lu ñu def comme Mansour ni mu ko waxee ci bitse bi ku nekk daaw bu ñu defoon 2 millions 300 ren lu mu gàtt dinañ def 2 millions 500 wala 2 millions 400 loolu lépp nag li ko waral mooy comme fi jamono toll ak méttiwaayu jamono loolu njàmbaaru dayri bi moo mën a tax liggéey bi mën a agsi fi mu agsi waaye buñ taxawoon di bëgg a lijjanti méttiwaayu jamono ak yëf yi ci am ak yëpp kon liggéey bi fi mu agsi dafa agsi ni ko sëriñ bi doon waxee maam méttiwaayu jamono ak fi jamono toll bu si suñu yoon nekk nan xam lii bëggu sëriñ bi ñu dox jëm ci loolu te it mbooloo mi loolu moom mën naa leen ko siiral ndax mbooloo mi ku nekk xam ne ne loolu moom ñi ngi dox jëm si kon ñi ngi leen sant bu baax te di leen gërëm di ñaan bu baax suñu borom def tawféex ci liggéey bi ba lépp mën a jàppani jërëjëf suñu Cheikh Anta. Mbacke Seye président fédération bi nu bëgg xam màggal Muxaram gi ñu jublu waa bureau fédération bi yan saat lañ ci jël ak ñoom wan doxil la ñu ci jël si màggal gi ñu jublu ñu lay bàyyi kàddu yi nga gën ñu seelal si màggal lan la si bureau fédération fas yéene doxalee ak yan ki la ci jël. moom de xam naa comme ni ma koy faral di waxee ci kàddu yu bëree bëri bureau bi moom daanaka mooy dayre bi yëpp rek li nga xam si dayre bi moom la bëgg a doxee ci màggal gi mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek amuñu bëgg ci genn wet amuñu tànnit lépp loo xam si lu sëriñ bi bëgg la li nga xam si mooy yittey waa bureau bi fexee daje waxtaane li sëriñ bi bëgg nan la ñuy def ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu defe naa ne loolu mooy bëgg-bëgg waa bureau bi lépp lu sëriñ bi bëgg ndax ku nekk xam ne ne sëriñ bi ni muy soññee màggal gi yitte ji mu ko jox àgg na ci saa su màggal gi jubsee maam déclaration bi muy def di soññee màggal gi day wax ne lépp lu si waay defoon na nga ko yokk képp ku defoon benn na nga def fukk loolu mooy saa su bureau bi dajee nag dina waxtaane comme que kat nii la ko sëriñ bi bëggee nii la sëriñ bi wax
lii suñu yitte lépp nañ ko joyal jëmale ko ci bëggug sëriñ bi ni ko sëriñ bi bëggee ñu fexe ko defee noonu maam sart yi ñu ci jël nag ku nekk xam ne ne màggal moom boo ko wootee ku ne dina ñëw lu ne da nga ko gis te mbooloo saa suñ dajee dina baax lool ñu fexe mbooloo ma nosu ñu fexe nos mbooloo mi ci gën a gum ni leen nosoo nag mooy comme li ma wax sànq ndax ku nekk xam ne ne liggéey bi yaatu na yaatu goo xam si kenn ku nekk dañ laa féetale ci genn wet googu nag dañuy bëgg ñin fi féetale ñëpp moo xam organisateur la boo gisee organisateur yi ñoom it ci seen biir def nañ ay commission yoo xam si moom comme ni ko suñu sang Jóob waxee sànq commission bi moo yor lii commission bi yor lii commission bi yor lii bu dee ci waa finance ñoom tamit ab commission la ci seen biir secrétaire noonu culture noonu comme ni ko si Moustapha leerale sànq noonu mooy nosin wi nga xam si bëgg nañ koo nosi liggéey bi mu xam ne ni ko sëriñ bi bëggee noonu la koy amee ci fànn gépp nag fànn gépp ndax ku nekk ku wax màggal moom surtout ni ko baaxoo xam ci suñu yoon wi ku wax màggal maam dara jiitu wi si jaamu yàlla te fàttaliku suñu Tuubaa lañuy wax te nit boo koy fàttaliku da nga koy fàttaliku cëram gën a bëgg lu fànn googu liggéey nañ ci ku nekk xam ne ne commission culturelle ku leen déglu sànq ci seen wax nga xam ne fànn googu liggéey nañ ci bu baax a baax a baax a baax ndax fas nañ yéene def ci loo xam si musuñu ko def bu dee ci organisateur moom tamit comme noonu bu dee ci comme loolu lépp na lu koy def lii tax loolu lépp mën a am waa culture am liñ bëgg waa organisateur am liñ bëgg lii tax loolu mën a am mooy daayira yi li fexe leen ñu fexe dajale addiya joo xam fi mooy tax loolu mën a am loolu it bu ñu ko dajale boon fan lay jaar secrétaire am commission boo xam si moo lëkkale mboolem ñi nga xam si ñooy secrétaire yi ñu xool loolu bu dikkee ñu ñuy fexe ba dara du lënt lépp lu dikk dina fexe ba mu jaar fa mu war a jaar agsi fa mu war a agsi loolu ku nekk xam ne bu noppee it am na benn commission boo xam si moom tamit mooy finance it dana fexe ba ñoom tamit am seen bureau boo xam si lépp loo xam si dugg na ba agsi si ñoom dañoo xam si mbooloo mi bëgg nañ koo financé bëgg nañoo def dara ndax ku nekk xam ne ku wax màggal wax finance ndax yu bëree da ci lu war a def la bokk comme ni ko suñu Mansour mi leerale sànq loolu danañ fexe ba lenn lu nekk dugg fa mu war a dugg te fa muy dugg it fu leer lay doon ña ko war a saytu dinañ ko saytu bu ko defee ña ko war a bind ñëpp bind ko ku nekk xam ne liggéey daal lu metti la ñu ko séq kenn ku nekk xam ne amatuñ jot ba weer wi teroo ba léegi jot amatuñ ko saa su ne ñi ngi dajee buñ dajewut ci saahir ñëpp di gisante toog di waxtaan ñi ngi dajee ci geneen fànn xam ne dara umpantiwuñ ñu bokk séq liggéey bi umpantiwuñ ci dara loolu daal mooy ni nga xam si noonu la ko nasee waaye bëgg-bëgg bi daal mooy ñu fexe ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko noonu ndax sëriñ bi bu amee bëggam rek ñu am suñu bëgg ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba sëriñ bi amul bëggam ci ñun ñu tamit ñu am suñu bëgg ci moom ci barkeb Seexul Xadim. jërëjëf jëwriñ sëriñ Mbacke Seye ci leeral yu am solo yooyu ni mu ko waxee rek yaakaar naa ku nekk xam nga ne jot gi moom fi mu doon manqué na lool ñu naan suñu borom mosoon si am gu jot ndax bu amee jot rek def lu war a def di sant sëriñ Tuubaa baax baax it ba mu defee suñu ñàkk jóg jëmee ko ci moom di ñaan li nga xam ne bëgg ngeen ko si liggéey bi sëriñ Tuubaa defal leen ko lépp loo xam bëgg ngeen ko suñu borom defal leen ko te it moom yëg ak bëgg-bëgg suñu borom subhaanahu wa taala mu mel ne kon waxtu waa ngi gën a xoj bu ko defee dañu lay bàyyi fas yéene wér kàddu gi di jàll lépp nga tesees ak ngërëmal sëriñ bi bu ko defee nu fas yéene jàll jox suñu yaay ngi sali sàll mu jël kàddu soxna yi ndax ku ne xam nga ne it soxna yi si suba ba léegi noo ngi ci nekk ci bale bi ci soble seeg si waajoog yëpp noo ngi ci woon kon bu ko defee dañuy bàyyi ak suñu yaay ngi sali sàll kàddu gi mu leer lanu liggéey bi ñoom it di ñu ci doon doxee ak it ku nekk xam nga ne mag la te yàgg nañ ci kër sëñ bi lan la sonn tuut tànk yi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaawam bootu ci ginnaawam ak it ban gis-gis la am si tuut tànk yooyu kon bu ko defee suñu yaay gisee ñoo ngi lay bàyyi kàddu gi bismillah. salaamaaleykum yéen waa di jiite ci siyaare bi sëriñ Cheikh Diaw Mansour ak njabootu kër Baay sëriñ yëpp maa ngi leen di siyaare rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp am na solo di sant sama mbokki daayira bi ñun waa kër Baay sëriñ Diaw Mansour di sant tàmbalee ko ci soxna Fadjama Sey mi nga xam ne ñoo ko bokk ak soxna Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa am ay téq-téq ba nga xam ne ñëwut ñu ngi leen ci sant bu baax di sant waa daayira bi ñëpp ak daayira yi nga xam ne ñoo ñu fekk si ak seen pësteef ñu ngi leen ci sant bu baax a baax tey dolliwaat pësteef bi waat bu baax jàppale xale yi ndax xale yi moom ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ci yoon wi te ku leen jàppale wax dëgg yàlla dana gën a mën a dox wax dëgg yàlla lépp loo xëyee mag ñi ñu ngi ko daan def xale yi jàpp nañ ci ba xëyee wayefal nañu ko tooy ba xëyee maanaam bu ñëwee rek
dañ leen naan def leen li te ñu def loola waaye ñoom ñu am positif lañ yàlla na yàlla dool leen dimbale dool leen a jàppale ba lépp loo xam ne ñu koy bëgg ci kër sëñ bi ñu def ko ni ñu ko bëggee ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant képp koo xëyee yaa ngi bokk ci organisateur maa ngi lay sant di la gërëm leen ñu dool lee góorgóorluwaat du ngeen ne doolal ndax ñun amuñu lu kër Baye Serigne Diaw bañ juddoo ba fii mu toll ñu ngi ci kër Baye Serigne Diaw gi man bañee xale yu ndaw ba fi mu toll muy daayira bi bañ koy sos booba xale bu ndaw laa woon boobu fi mu toll ñoo ngi ci nekk di ci góorgóorlu ba toll fii ñu toll kon nag dañu doole sant yàlla suñu bëri gën a góorgóorluwaat nekkaat gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax di doole sant yàlla bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi. mu mel ne it ku gis xam ne sonn nañ lool ndax suba ba ñoo ngi ci liggéey bi waaye lépp di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax rek di jàllaare ji jox Sëriñ Mbacke Diaw daal ndongo yi mu joxal ñu kàddu ci sécurité bi ak itamit nan la ñu fas yéenee wéyale bu ñuy dem siyaare ba ndax tamit siyaare bi daan na bëri ay rajo lool ñu bëgg a xam ñoom it yan jumtukaay lañ ci yor ren ak nan lañ ko fas yéene tërale kon boo dee suñu baax ñu bàyyi la kàddu yi bisimilah. di siyaare war rek tey sant tey gërëm suñu yaay yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi ànd ak ñoom ci liggéey bi démb ba léegi ñuy ñoo xam ne seen pëstef rëy lool ndax am na si ñoo xam ne ba ñuy jóg laxasu ngir liggéey ci kër gi boobu ñun gëneeguñ jamono te ba fii mooy wax ak yow ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi kon loolu pëstef bu rëy mënu ko weesu ndax laxasu di liggéey ci kër ba meññ fa doom ànd ak moom laxasu di liggéey loolu pëstef mënu ko weesu wala yàlla na yàlla roof leen kattan wéral seen yaram ba li ñu yéene ci ëttub si avance ñu ci lu koy seen jortu kon sëñ Cheikh xam naa bala ñuy fàtte rek li ñuy njëkkee mooy dañuy sant bu baax Serigne Mbaye Diaw moom mi nga xam ne mooy borom Mawahibou TV di ab taalibe ci kër gi di mbokk ci kër gi jël li nga xam ne moom la ko yàlla defal maanaam ndam mu am ci xam-xam lool mu jël léppam jayanti ko jëme ko ci kër gi ba tax na fu nekk ci adduna bi ñu ngi fay dégg kër Baye Serigne Diaw Mansour loolu dañ ko koy sante bu baax a baax ndax jotaay bi mi ngi ko def en direct fu waaye nekk ci monde bi yaa ngi koy seetaan bu la ñoree te waa kër Baye Serigne Diaw ñi génn li ñu noyyi maanaam li nga xam ne moo leen gënal seen àdduna mooy maanaam di gis yu mel nii ci kër gi ndax kër gi da leen a manqué boo fi nekkee nag yow doo xam waaye boo génnee ci nga xam ne lii ñuy def ni ñoom dañ ciy bëgg lool te it dañ ciy am ab soññeeku bu rëy rëy ndax nga toogaat bis bu toll nii daan fekk bis bi yàlla dogal nga génn dem wuti moo xam addiya la wala loo jox sa njaboot bis bi del si nga toog sab lal wala sab saal di ko seetaan mu mel ne yaa nga fa loolu tawféex la te ku ne war na ko cee sant kon dañuy sant may ñaan di ñaan taalib yëpp ñu dolle ko ñaanal te xam ne sëñ bi rek a ko ñor ndax njàng mi kat jàng na ba yàlla defal ko ci tawféex waaye yàlla na ko yàlla defal ndam ba li mu li bëgg a liggéey mu am ci ndam lu kawe kawe lu kawe njortam ba lii nekk ay télévision yu mag yoo xam ne moom moo ko yilif fas yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon waxtu wi ñoo xaw a jatt lool mu mel ne dafa am beneen liggéey bu sosu ci liggéey bi juddoo ci organisateurs yi muy gan ci liggéey bi di sécurité amaana tur yi bu ñu ko waxee nag xëy na ñi xam dana leen jaaxal waaye ñi xam du leen jaaxal waaye ñi xamul dana leen jaaxal sécurité nag mooy organisateur rek benn bànqaas la ci organisateur ndax dafa am waañ wi am café gi am baas bi waaye dafa amit sécurité ñoo xam ne ñooy lijjanti yi maanaam kaaraange doomu aadama yi léeg-léeg cekkee de ngeen ni raaxaloo ci kër gi di sol ay dàlli jàmbur di ñu filtré di def yoo xam ne bokkul ci kër gi léeg-léeg it ñu dem ci bërëb boo xam ne lu mel ni siyaara ba day xat lool am mag ñu fay sonn lool léegi loolu bu fekkee sécurité taxul mën nañoo sonn lool. sécurité bi it biñ ko sosee ak léegi defut yàggul lool waaye ay nit lañ ñoo xam ne lu ñu maîtriser lañ lu ñu xam la ndax ci kër gi lañ nekk te ñoo ko yoroon xëy na tur yi moo soppeeku rek waaye liñ bëgg it te maanaam bëgg ko mooy bis bi gën a jàkk ndax daana jàkk waaye waxtu wu nekk rek dañuy bëgg a indi loo xam ne maanaam dañ koy yóbbu foo xam ne maanaam eggu fa woon waxtu wu dañuy bëgg lu gën a kawe ku toog ci luy war a ngi ko nag sëñ Mbay Jax ni mu ko waxee faaw ngay war a ngi ko adduna moo ko laaj sécurité boobu it dañ leen a tànn ci ay nit ñu xereñ ñoo xam ne ci xel la ñuy dox akub dal akub yar ak i teggin ñu soxla ci ñoom it kàttan liñ ci jublu it mooy lépp rek ñu def ko comme ni ko sëriñ bi bëggee ci dal kenn ku nekk fa nga jóge ak lu mu sori sori xale ba nga àndal ak lu mu tuuti tuuti nga ñëw ànd ak moom màggal si jàmm dellu si jàmm ba lenn loo xam ne daal nuru luy xajamal ko loolu yàq du tukkee ci kër gi ndax bari yaa na ay mbooloo yooy gis da ngay dem ba ci biir di ci accident yoo xam ne dafa yéene ba xëy na mbooloo murit rek ñooy woote bis bu toll nii
duñ maanaam duñ ñaan intervention ndax mbooloo am na fu muy toll boo koy ñaan autorisation nga war a daj lijjanti ba am ko autorisation nag mooy lan lu ca xew yow yaay responsable comme nag mbooloo mi bari na te léegi xew-xew bari te nit ñi bari te bokkut xëy na loolu moo tax ñu bëgg sécurité bi taxawaay bu am solo ci liggéey boobu nga xam ne dara li yitteem moom lépp dara lu yitteem lu dul rek fexe ba mbooloo mi nga xam ne moom la àndal muy mbooloo waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour ci fu ñu mën nekk rek ñu nekk ci jàmm ak salaam liñ ci gën a saxal nag mooy siyaare bi nga xam ne sang bi da koy def waxtu wu nekk di jóge fii ba kër sëñ Moustapha Mohamed di siyaare ab sëriñam ñu gis ne mbooloo mu bëri ñoo jóg ànd ci gannaawam yoon yu xat lool ñuy daje yeneen daayira yi ñu ëpp mbooloo kër ga léeg-léeg lu mat fukki daayira wala ñaar fukki daayira dajee fa te kenn ku ne ak façon ba ngay ñëwee ndax murid dañoo xir ci sëñ bi xir googu it day tax léeg-léeg nga gis fa ku fa gaañu xëy na ak bëggam ak xiram moo ko waral ba tax loolee dal ko léegi liñ ci jublu it mooy ñun bu fekkee yàlla dogal na ñu war a génn ànd ak sëñ bi liñ njëkk a xalaat mooy ki ñu àndal mooy kan liñ njëkk a xool mooy déguisement bi ñu sol bu la balaa lan lay signifié lan lay firi liñ njëkk a xool mooy Baye Serigne Diaw Mansour lan la ko adduna di tagge muy ay nit lañ ñu am yar ay nit lañ ñu amee teggin ay nit lañ ñoo xam ne ndigal rekk leen ñor kon couleur boobu dama leen ñaan ndaw ñi ñu koy bàyyi xel te xam ne aw way la woon woo xam ne mag ñi ñooñu koo fi bàyyi loon muy noonu la ñu war koo sàmm te it bu ñu nekkee suñ biir kër gi lu ñu def sax xëy na mën naa metti mais du garaaw ndax ci suñu biir la yam waaye bu ñu génnee mbooloo mi ñëpp a ngi ñuy teg bët ne waa kër Baye Serigne Diaw Mansour jóg nañ lu ñu xool ci ñun ak mat sëkk ab yar ak taalibe yu sax ci ndigal topp seenub sëriñ tewek ko kon buñ jaay benn discipline maanaam wàllu reewande wala ak ëppal wala ak xër bay daw di jiitu sëñ bi wala ñu yàq bagage yi jàmbur ndax ñi ñu fekk ci tali bi ay taalibe lañ te dañuy sàkku si la ñuy sàkku si bu ñu leen ko yàqalee amaana suñ borom topp ñu ci loo xam ne mën nañoo jural bàkkaar wala ñu wàññi ci suñu jëf ña ñu fekk kër sëñ bi it ay mag lañ ñoo xam ne seen dund gépp dañ koo jaay liggéey ko sëñ Touba ñu ay kilifa kon boo eggee lu mbooloo bari bari mag ñooñu kenn ku nekk jox ko cër te bañ a teganteeg moom doon di xulaw di xëqante xam ne yéen a bokk lu ngeen fi wut te mag ñooñu yàlla suñu borom may leen sañ-sañ boo xam ne am na nu gone eggi seen kaw rek mën nañ ko yàq te sëñ bi du ci mën dara kon buñ jógatee kuñ dajeel ci ñun ci yoon wi nañ jàpp ne moo ñu féete kaw ci sëriñ bi ormal ko wekk ko oto yi nga xam ne dañuy liggéey ñu xam ne ñoo moom yoon wi dañuy fay seeni droit ba ma sëkk yow fayoo dara kon bu leen jaay reewande wala nga leen jaay sañ-sañ ñaan leen ñu seere nga jàll ba ci sareet yeeg yëpp ndax nit kat amul lu yar akub teggin ku yorul doo yor dara kon loolu yëpp ñu ciy bàyyi xel di ko bàyyi loo xel waa sécurité ñu xàll yoon wi ci yar ak teggin buñ eggee kër sëñ bay li ñu ñaan mbokki taali bi nga xam ne ñoo ànd ak ñun bu sëñ bi eggee suus ñun ñëpp egg suus képp koo xam ne bokkoo ci sécurité na nga toog sécurité nag dana cercler mbooloo moomu ba mbooloo fu mën a jóge rek seen kaw duñ dal seen kaw daañu leen wër cercler leen buñ ñëwaatee noonu lañ fas yéene ñëwee ni ñu dundalee bëccëg gi it noonu la ñuy dundalee guddi gi bëccëg gi bu ñu egsee dinañ seet ku ne ñu teg la ci coin bul du kër sëñ baag kees yu yi nga xam ne kees yi kilifa yi kenn ku nekk daañ fa teg koo xam ne lay liggéeyam mooy na saytu li dugg ak liy génn ña ca des ñu teg leen ci buntu baas bi ñuy saytu wàllu durus bi ak ña fay toog ña ca des ñu teg leen ci waañ wi ndax waañ ku ne xam ne sang Jóob wax na ko dafa am yeneen sart yu bees mooy dañ daan gis ne waañ wi danaa nekk benn jagg boo xam ne day dem ba kër gi yëpp la ñu mujj nekk ca waañ wa am ñoo xam ne bañ dalee nas ba léegi kenn fekkewuñ xamuñu tinuñu yëguñu nekk ci biir organisateurs yi amaana sax léeg-léeg rëq-rëq am ci organisateurs yi yoo xam ne gan ñooñ ñoo koy def bu ko def ñuy jëñ ko organisateurs yi dañoo bëgg nag ñi nga xam ne ñu leen tànn mbana gone ñu ne ñetti nit bu ko kenn weesu góor yàlla yi nekk ci biir leen jàppale waañ wa dañ ko def ba mu nekk benn buntu dañ fa teg sécurité ku bokkul ca liggéey boobu doo fa dugg ku la soxla yi dañoo taxaw ci buntu bi ñu woo la nga génn wax ak moom su ngeen paree nga duggaat mu dellu ci liggéeyam màggal gi kër gi daana demee noo xam ne da ngay xëy mel ne ab marché ñu mel dañoo am jot te bis bi kenn waru ci am jot bis bi kenn waru koo neenal ña nekk ca mane nañ góorgóorlu pour mane yi sotti ñu nekk ci ndox mi nañ góorgóorlu pour ndox mi mat ñii duñu seetal lañ góorgóorlu pour seetal yooyu benn du manqué ndox ñuy durus nañ góorgóorlu kaamil yi bari ak xasida yi kenn ku ci nekk jàppal ne ak foo mën di nekk yàkka yorub jukki ci biir baas ba yéen a yem bu fekkee pas-pas bi benn la lépp ci liggéey bi lépp ci màggal gi la ndax gan ñi berne da cee bokk kon bëgg nañ kenn bañ a nekk yi tambag yi wala nga nekk ci biir di dox mel ne ko am jot dañoo bëgg daal kenn ku nekk fa nga war a féete nga féete fa su ko defee ñi nga xam ne amuñu poste te yàlla may dogal ñu fet ji ñu dem ca baas ba jàng alxuraan xasida suñ fetul ij ñu dem ci baas ba jël nañ ay kurus jox leen ñuy def istighfar ak salaatu ala nabi loolu yëpp ci liggéey bi la su ko defee buñ defee noonu la yaakaar naa yàlla dinañu may tawféex
ñuy ñaanal bu baax nag bu baax ndax ku ne xam na ne sécurité guddi lay gën a metti guddi gi lay gën a metti ñu ñaan bu baax di ñaan képp kuy dégg suñu kàddu rek nga jàppale ñu ci loolu te xam ne kër gi dafa am lu ñu leen xamee am lu ñu fi miin muy yare ki teggin kenn ku ci nekk rek boo toppee sa morom càllale gi genn la. waaw bu mel ne waxtu wi dafa jeex takk waaye liñ bëgg daal ci guddi gi moo ñu dese woon muy sécurité bi ñëpp rek maa si dimbale leen te déglu leen te xam ne defar rek moo leen ñor wàllu baas bi biti baas bi kenn ku ci nekk fañ la teg na nga fa toog lañ la wax na nga ko def bu dee da ngay wax ñu ne noppil noppil booy dugg ba ñu laa jaaral ca buntu bee jaaral ca buntu boobee kon xam naa ne dañuy ñaan ñëpp rek ñu daal di ñuy dégloo xel te ba ñoo dégloo xol ñu fas yéene ànd ngir màggal gi jag kenn ku nekk faj ci sa aajo yi sa ak sa aajo yu baatin yàlla suñu borom fajal la ko ci kàttanu sëriñ bi wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Mbacke daal ndongo yi ci waxtaan bu am solo woowu mu mel ne it mën nañ ne kon kër Baye Sëriñ Diaw lu ñuy def sëriñ bi nangul nañu ko dañuy wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa boo si nekkee at ba at mi dee si nga xool si bopp jëmoo avancé woo dara xamal ne liggéey Sëriñ Tuubaa yaa ngi def leen dugal nga ci leen lu ci bokkut te gis nañ ne kër gi at mu ñëwee rek ba topp day gën di yokk kon bu ko defee nu jàll jox suñu sëriñ Ahmadou Diaw Mansour mu waxal ñu ci kàddu màggal gi ak it nan la ko sëriñ bi daan dundee ba tey wax ci kàddu fédération internationale bi kon bu ko defee nun ñëpp nu teewlu ko sëriñ bi xamal na ko nun ñëpp ñu gën ko bàyyi xel bismillah sëriñ bi